ni fii ci ginnaaw ay kër ñu fi nekkoon taw bi jëlee leen fi ba kenn dëkkatu fi mu des ay tabax yoo xam ne diggal tabax yooyu fa la def kat ñëwatee fi daan nekk biñ leen localiser ñu xam ne foofu mënatul nekk kaaw mënatul nekk fu ñuy def seen ay ñaawteef bu leen fa daaxee rek daw dugg ci biir almeer yi ndeket am na fi kaaw boo xamante ni ñu fa la daan nekk def fi seen dëkkuwaay amul kenn kuy romb ku ci bàyyi xel ci ndimbal suñu borom nag yàlla dimbali ñu am xelam ginnaaw bu ñu bàyyee ci biir almeer ba noppi ñu ne ren nañ ci boole ci ginnaaw bi ñuy bàyyi ci ginnaaw la ñu gis ni ndeket am na ay kaaw yu nekk ci biir almeer yi insécurité bi li ko waral mooy tabax yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw almeer yi te kenn dëkku fa ñu war ko daaneel ngir mu leer kañ ma fa nekk mais fekk mi nekk ay tabax insécurité dafay am na jour man maa ñëw fekk xeex bu metti waa koñ bi ak bandi yi man maa ma di au police ñëw ba alhamdulilah nag ba léegi ñoom ñu ngi dugg ci biir koñ bi di jàpp mais da leen di jàpp léegi bàyyiwaat leen léegi loolu nag lu mat a lijjanti la ndax nag dafa ko du ñaaw def da nga ko war a arrêté yar ko ba bu ëllëgee du mën a néewal doole kenn ndax ko am na fi yor paaka di 15 wala muy mandi kooku àndul ak sagom léegi nag balaa ñu war a jeexal askan wi taxaw. mbokk internet yi mbokk Yeumbeul TV ñëwoon nañ dimanche ci mbayum armeel yi fekk fi sunu sëriñ Cheikh Gallo Thiaw Laye mu am ay kàddu yu mu yëkkati woon yoo xëy ni insécurité bi am ci dëkk bi am ko ci armeel yi way ñaawteef yi buñ ko defee di daw di dugg ci armeel yi loolu nag yëpp moo waral Yeumbeul TV wàcc ak seeni caméra ak seeni micro ngir loolu sëriñ bi waxoon ñu xool fan la toll ci dëkk bi moo waral ñu ñëwoon tey jii dinañ ci ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi lan moo koy waral ak bu amee ndax dëkkuñu woon dëkk fii ñu ngi dëkkoon fay Talmar ñu fi ñu naa guy tëdd foofu la mag yi dëkkoon rek boo nu juddoo léegi bañ fa nekkee nag feebaru peste bu métti boobu fi amoon doon dégg rey fa ñu bari ñu taxoon ndax xam bu jëkkoon mag ñi ñaara fu ñu dëkk rek bu feebar wàccee mbas rey fa ñu bari dañuy taxoon ndax booba mooy yi ñuy fajee léegi amagul woon bon bañ jógee foofa nag léegi lañ ñëw sanc si fii bañ fa nekkee ñu ngi daan suule ci armeel Bamba Diallo yële foofu lañ daan suule bañ fa jógee ne éliminer armeel yooyu bi ñu taxu si fii ci Yeumbeul nag ubbi fii ñu ngi fi sanc 14 miir bu njëkk bii ci biir ñu ngi ko biir miir 1951 ndax fii Yeumbeul mbedd mii laata ñu daan béy armeel yi saa boo xam ne armeel am na kenn béy ko woyu yëpp fii mbedd mi la ñu tëdd bu guddee à partir de 10 heures ku fi jaar ñu dogale la muy góor muy jigéen nangu portable yi nit ñi xale bu góor jigéen ji fi jaar nangu li nga yor ko woo daa xam daw dugg ci armée doo ko gis te xam nga armée dafa leen dem bu xasee dugg ci biir tëdd doo ko mën a gis woyu ma juróom mooy fii lañ dugg ci ay boor 11 heures ci bëccëg di fi jaay yàmba biñ téléphoné police mu fekk leen bi leen police fekk dugg ci biir xeex ak ñoom pour bëgg leen jàpp am na ci benn police ba doon xeex moom ba gaañ ko ñuy juróom waaye dañoo jàpp ñett ñi ñaar ñi daw man moom dama part man moom yàgg nañ maa topp moom ndax yor naa sama téléphone ci buntu kër gi ñu mbéj ma daw ak moom ci ruq bi deuxième fois génnaat naa jëm côté bi côté armeel ñu toppaat ma même chose nar maa jam te lépp 15 maa yi kese la ak mandikat yi seen yàmbaa ji chaque jour fii lañ koy sànni biir armeel yi bu leen police bi dàqee ci biir armeel yi lañ koy sànni bu ñu génnee bu ñuy daw bu ñu leen dàqajee ba ñuy daw xale ku ñu fekk fi dinañ la tël boo moytul gaañ bu metti nga ciy gaañu en tout cas daal ñun moom sonn nañ tabax bii nag moom mooy seef fala gang gi yëpp di daje balaa ngeen ko doon xam guddi ngeen bettoon leen ba fekk leen fa fala ñuy fees del te ay mboj mbojol yu ndaw dong la tux yamba 15 lañ fa nekkee naan sàngara. maa ngi leen di nuyu waa Yeumbeul TV seen taxawaay rafet na ndax yéen a dugg ci askan wi ba xam jafe-jafe askan wi ñun suñu dig-digal bii quartier basse gi sonn nañ ko ñu armeel yi sonn nan nit ñi génn nañ bàyyi seen kër yi ndox mi génn na leen samba booy yi ci tabax yi la ne làqatu ku dem guddi ba ñëw 22 heures ñu koj la nangu li nga yor mbéj la ba ngay bëgg a dee
daw ñu daw ñibbeeg sunu njaboot kenn dematul fenn ba guddee ndax lii képp nag koo xam ne mën nañoo dimbale ci jafe-jafe yi ñu nekkee nga dimbale ñu te yàlla tax ndax sonn nan trop sonn nan fa sonn yem. parce que ñun waa Yeumbeul dañoo sonn suñu xale yu góor fi ne ni sa doom jàngi ne yaay maa ngi jàng bi timis passé da ngay tiit tant que waxul asalaamaaleykum do sa xel du daal parce que da ngay xalaat dañ koy agressé da ngay xalaat nangam ak nangam suñ doom yi génnatul guddi génnatul bëccëg barki démb la sama doom bu góor am fayeeku bursam ñoo fekk ma fi ma toog mu ne ma yaay ma ne ma damaa fayeeku bourse léegi lan nga bëgg kaay ma changé la si meuble ma ne ko man soxlawu ma meuble ubbil ma place mu dalal sama xel mi sama wéeruwaay moo gën nga may changé le meuble mu yëkkati plus de 1 million leb banque ak lu ko waa bourse jox mu boole yëpp investir fee place bi lañ kii kànnaar bi la ñu fëgg ñoo rajaxee bagage yi fa nekkoon yëpp moom vitrine bi nga xam ne ñaar fukki junni ak ñaar laa ko commandé woon sax dañ ko mokkal si xale bu góor bi ndax ku nga xam ne deuxième année mu waroon a fayeeku jëndee portable wala mu jaay taar yërëm ndayam ak baayam na xaaral ma investir pour dimbale sama nday ak sama baay ay moromam ñëw dajji ko juróomi ordinateur lañ fa jëlee fukki portable ak juróom-ñett ak num lu ngeen def si seen noppi xaw ma nu mu tudd airpod 6 tablette man maa ko fa bàyyi 7 tablette 15000 la man maa ko 10000 maa ko jaay ba pare doog a dem 15000 7 tablette ma ne la ngeen ñëwee ba xool vitrine bi yëpp lañ jël ba pare mokkal ko ba mu mokk sama beneen place bi alimentation laa fay jaay da xaalis ba mu jaayoon bañ koo booleeg mindi service bi yëpp lañ ramassé yóbbu. ñun ñi fi dëkk di ay kilifa. duñu ñemee génn ay boor 5 heures sax dem jàkk ji ndax wuyu ndax da ngay génn ñu rey te yoroo dara te buñ la rey da ngay perte rek. insécurité am na. fee ci gannaaw boo passé fii tuuti am na benn jour ñu ngi xëy fekk benn saaku farine boo xamante ni kenn dajjiw ko ñu fekk deret ci kaw saaku bi police moo mujj ñëw jël si saaku ba yóbbu ko xam nga yooyu moom ay affaire la ko foofu refuge la mu di ci biir kër yi nga xamante ni kër yu màgget la ba kenn dëkkatu fa ah ñu ay xale di fa daw di fa dugal seen i butin yi ñu sàcc yu demee noonu c'est un peu la catastrophe waaw si insécurité moom am na. ñaawtee yi nga xam moom lañu fi def léegi mooy bu guddee boo xam ne guddi gi sori na ku am sa coro fi nga koy andi ku am sa yamba fi nga koy toxi fi nga koy jaay si xale yu góor sax bu guddee bu ñu amee histoire fii la ñuy xeex ak seen i paak ak seen i jaasi. xale yu jigéen yi ñuy tëddee ku ci am sa gel sax fii nga koy fat lépp ci ruq armée la dig-digal bii rek la parce que côté bee moom laa yéen bi moom dañu jël seen matuwaay mais fii nga xamante ne kenn ñemewu fee jël risque moom fi la ñuy defee lépp heure bu ne nag boo fi jaaree gis leen ñu taxaw ak seen gel yi te taxaw baa cay jàmm kaw terrasse bi lañ fay def moom kenn mënu la kaa wax en tout cas daal ay solution lañ bëgg kuñ ci dimbali Bara Gaye neewoon na bu élection yi passé dinañ daaneel tabax bi ñu toj ko boobu ba tey ay waxi kese gisuñu kenn dégguñu kenn boutique boo tëj ñu tijji sama boutique bu ndijaay bi nekkoon fii ñaari yoon lañ ko dajji ba daa mujjee tuxuwaat waalo boutique ba beneen pël Fuuta ko yor dajji nañ ko ñaari yoon yóbbu yam yor sama wujju peccor go bii doomam di yore fii boutique dajji nañ boutique ba barki dem moo njaay sama téléphone bii ca la bokkoon yàllaa ka fa wàcc waaye yóbbu nañ fa téléphone yu bari ak ay ordinateur léegi nag tabala ko police Thierno Ndiaye bi dañuy ñëw police Yeumbeul Sud bi dañuy ñëw fii di ronda si daañu fi ñëw ay boori 3 heures ay boori 2 heures demi 3 heures toujours bu ñu fi ñëwee maa ngi taxaw ci kaw di leen séen waaye jàmbaar lañu ñoom tam jàmbaar yoo xam ne bu ñëwee dañuy gaar seen oto tasaaru dugg ci dëkk bi ba ay boori 4 heures ñu doog a wàññeeku. oto police bi moom du fi jóg bis bu ne mi ngi fi bu raafalee tamit balaa yàgg dara ñuy bisiwaat en tout cas daal réseau bi moom ruq bii la nekk moom. njaayum yamba mi moom am na bu baax a baax xale yi quelquefois ñoo xam ne sax dëkkuñu ci koñ bi dañu fi ñëw di def yu demee noonu te yooyu mën na maa wax ni muy source d'insécurité ci fu mu mën di doon xale bu drogué woo xale bu toxee xale bu kiyee lu ne mën na koo def. ñàkk a leeraay bi dara la ci joué na ci. parce que côté bee leer moom kenn def ko noonu mais lamp yi moom fii la yam kaw montagne bi ci taatu parenté bi fii la yam diggante bi yëpp amul ay lamp. lamp yi daa ñëw ba koñ bële côté Mbaboor ga fa lañ ko yemale dan na ko fa kaccate ñun moom bokkuñu fu ne jooy naa ko fa lamp moom ñun bokkuñu moom. lamp yi nga xam ni mooy lamp yi solaire yi nettoon nañu ko ndax xam nga mbedd bu mag bële xam ne fa lamp yi ne foofa kenn du fa jaar ndax leer na nañ
waaye bi diggante bi saa bu courant coupé mbaa mu xaw a lambe courant bi xaw a feebal fii kenn du fi ñemee